asalaamaaleykum mbokk internet yi dal leen ak jàmm Sen Sport 221 voilà dal nañu ndar képp li nga xam ne mooy première tour yi ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñuy amal foofu la di Maroc match yi nga xam ne nag moom la ñu ko doon tëjee ci marax gi la woon bokk na ci Cameroun bi nga xam ne doon na joué digganteem ak ñi di waa Mozambique dóor ko 2-1 gannaaw bi ñu ko jiitoo woon mu dal di dabe gagné waaye itam Côte d'Ivoire bi nga xam ne Gabon da koo dóoroon li nga xam ne mooy ñaari bal ci dara maanaam da koo jiitu woon bokk fa ñu mujjee mooy Côte d'Ivoire moo ko mujjee dóor 3-2 lu ko jiitu ci ngoon si gisoon nañu Algérie jàpp Guinée équatoriale dóor ko ñetti bal ci benn waaye itam ñu gis ne beneen match bi doxoon diggante ñi di waa Burkina Faso ak Soudan Burkina moo dal di dóor ca match boobule ñaari bal ci dara kon yëf yi fi mu ne leer na voilà nii la dal di tëddee Maroc mooy jiite li nga xam ne mooy poule A Mali moo nekk deuxième voilà ñi nga xamante ni ñoo di waa Égypte moo jiite li nga xam ne mooy poule B South Africa muy Afrique du Sud mooy ci topp ñu gis ne Nigéria mooy jiite poule C Tunisie moo nekk deuxième Sénégal mooy jiite poule D RDC moo nekk deuxième ci poule boobule groupe E voilà Algérie moo ko jiite Burkina Faso moo nekk deuxième Côte d'Ivoire mooy jiite poule F Cameroun moo nekk deuxième muy poule boo xam ne voilà tey ji jaxasoo woon na lool ndax kat li nga xam ne mooy jiitu bi ñu leen jiitu woon ci match yooyu la taxoon na voilà kii yéeg na fi nekk première ke la wàcc nekk deuxième am na ci koo xam ne sax demoon na nekk troisième dellu si waat voilà waaye gis na fa ñu mujjee Côte d'Ivoire kon moo mujjee jiitu ca jogante googule voilà Cameroun dal di ci topp ku ne ci ñoom ñaar nag am na li nga xam ne mooy 7 points kon yëf yi ni ñu ko jàngate mooy daanaka leader yi groupe yëpp 7 points la ñu am ba mu des Nigéria ak Algérie ñoom ñaar rek ñoo ci ñaari équipe yoo xam ne seeni ñetti match yëpp dañ ko gagné Algérie am na 3 matchs 3 victoires 9 points Nigéria moom itam noonu la dal di def léegi nag ñu dal di ndar képp li nga xam ne moom la ñuy tuddee première tour yi voilà li nga xam ne nag mooy meilleur troisième yi Mozambique la Bénin Soudan ak Tanzanie kon loolu mooy li nga xam ne mooy ñeenti équipe yi nga xam ne jël nañu jàll ci lii di meilleur troisième bu dee Angola ak Comore ñoom dañuy ñibbi léegi nag li nga xam ne mooy match yi fi mu ne nii xam nañu voilà ku nekk ana kan ngay dajel bu fekkee nag dañuy gis ne Sénégal mooy njëkk a football le 3 lay doon maanaam ci samedi bi mu ngi war a jouer digganteem ak Soudan voilà Sénégal ci meilleur troisième yi la laal kon Soudan lay dajel Sénégal ak Soudan nag xamante nañu ndax at yi voilà mel ne ni jouer nañu lu bari Sénégal dafa war a jouer contre Soudan boobu mu ngi war a xew li nga xam ne mooy samedi 16h lay doon voilà muy match boo xam ne dina am solo lool ndax jàpp nañu ne Sénégal moom moo mën Soudan ak lu mën a xew Sénégal bu defee li mu war a def Soudan même bu tegoon bloc ba Sénégal war na ko mën a dajji dóor ko dem yoonam te sax loolu maanaam daanaka coolee fi nekk rek waaye bloc ba buy të Sénégal fi mu ne nii daanaka amatu fi voilà ku fi teg bloc baay Sénégal dina ko dajji dugal xëy na ñu bëri sax jàppoon nañu ne Sénégal li nga xam ne mooy premier tour bi mu def xëy na dese na baax voilà surtout bi ñu fi match nul contre RDC waaye nag gis nañu ne li nga xam ne mooy premier tour yi Sénégal bokk na ci yi nga xam ne ñoo gën a def voilà li nga xam ne mooy jaar-jaar bu baax ci li nga xam ne mooy premier tour yi Sénégal mooy ci gën a taxaw sax mën nañu jàpp lool ndax suñu xoolee équipe yi nga xam ne ñu ëpp lu ñu marqué ay bit Sénégal ci la bokk maanaam gannaaw Nigéria su mooy Nigéria bi marqué juróom-ñetti bal Sénégal mooy équipe ci topp ndax marqué na li nga xam ne mooy juróom-ñaari bal ànd ceeg Algérie ku nekk ñoom ñaar marqué na 7 bit kon Nigéria rek mooy benn équipe boo xam ne ëppale na Sénégal lu mu dugal ay bit te benn képp la ko ëppalee Sénégal mooy deuxième léegi nag bokk ci équipe yi nga xam ne ñoo ëppale lu ñu dugal ba noppi nag nekk équipe bi gën a néew lu mu encaissé mooy Sénégal ndax benn bit képp la encaissé voilà Sénégal mooy équipe bi gën a néew lu mu encaissé xanaa wéetu ci sax am na ñu mu ci àndal waaye nag moom benn bit dong la jot a jël moom Maroc Égypte ak ñi di waa RDC ak Algérie voilà 5 la ñu ñoom ñii ku ci nekk benn bal la dal di jël kon Sénégal bokk na ci équipe yi ëpp lu ñu dugal ay bit waaye itam moo nekk équipe bi gën a néew lu mu encaissé ay bit loolu xam nga baax na leneen loo xam ne ba tey mën nañu ko jàngat mooy clean sheet yi Sénégal am na li nga xam ne mooy 2 clean sheet ñetti match yi mu football ñaari encaissé wul dara voilà te loolu nag amul benn équipe bu def lu ko gën Sénégal kon bokk na ci équipe ëpp lu ñu am ay clean sheet wala nga ne mooy équipe bi ko ci ëppale ndax keneen deful lu ko gën loolu it dafay nekk loo xam dafay wane dëgg-dëgg attaque bi baax na waaye défense bi baax na leneen loo xam ne nag moom yéeme na lool mooy Sénégal mooy équipe bi ëpp lu mu créé ay occasion de but loolu nag boo ko déggee li muy wane mooy attaque bi dëgg-dëgg am na doole te ñu ngi créé ay occasion premier tour ba mu jeex Sénégal mooy équipe bi ëpp lu mu créé ay occasion de but ñaareel bi mooy équipe bi ëpp lu mu def ay tir cadré équipe bi ëpp lu mu cadré Sénégal la waaye mooy équipe bi ëpp it lu mu raté ay occasion voilà maanaam li ñu créé ci occasion bëri na lool ba nga xam ne dugal nañ ci bokk ci ñi ëpp lu ñu dugal waaye desal nañu lu bëree bëri maanaam bëri na occasion yu ñu créé yoo xam ne dugaluñu ko loolu ba tey dafay wane dëgg-dëgg am nañu li nga xam ne mooy ay attaquants yu xarañ ci wàllum créé occasion voilà bokk na it ci li nga xam ne ñuy attaquants yi gën a xarañ ndax bokk na ci ñi ëpp lu ñu dugal loolu it baax na nga demaat ci leneen ñu ne équipe bi nga xam ne moo ëpp lu mu def ay passe voilà mooy Sénégal ak Maroc gannaaw Maroc moo ko ëppale tuuti nag Maroc def na li nga xam ne mooy 465 passes par match
nag 88% voilà ci li nga xam ne mooy passe yi dafa baax. Sénégal tam même chose 87% daanaka 88 moom nag daanaka Maroc tuuti la ko ëppale ndax 457 ci ay passe par match def na ko. kon gannaaw Maroc Sénégal mooy équipe bi ëpp lu mu def ay passe seen biir. bi ci des nag mooy gannaaw Maroc ba tey Sénégal mooy équipe bi ëpp lu nga xamante ne dégg nga maam daal na koy laal bal bi ci li nga xam ne mooy surface adverse bi. voilà xam nga loolu nekk na loo xam ne lu jafe la. xam nga équipe yoo xamante ni maanaam booy jouer ak ñoom daanaka yegg ci seen box bi rek maanaam problème la yegg si ci surface yi. te Sénégal ak Maroc mooy ñaari équipe yoo xam ne ku ci nekk am na lu toll ci téeméer ak lu topp ci ay bal yoo xam ne laal nañ ko ci biir surface adverse bi. Maroc 107 Sénégal 101 ay ballon daal dinañu koy laal ci li nga xam ne mooy surface adverse bi. lii yëpp daal maanaam boo ko tënkee li muy wane mooy Sénégal premier tour bi nga xam ne def na ko voilà baax na lool ba jéggi dayoo sax maanaam loolu rek lañ ci jublu moo tax ñu indi leen détails yi yëpp ngeen gis ne Sénégal maanaam mooy équipe bi nga xam ne wala bokk na ci ñaari équipe yi gën a baax attaque wala mooy ci gën a baax ay attaque ndax moo ëpp lu mu créé occasion bokk ci ñaari équipe yi ëpp lu ñu dugal bokk ci équipe wala bokk mu doon équipe bi gën a néew lu mu encaissé ndax benn bal la encaissé am li nga xam ne mooy ñaari clean sheet te amul keneen ku def lu ko ëpp loolu li muy wane mooy attaque bi baax na lool waaye défense bi baax na lool voilà waaye nag ñu wax leen ne nga xam ne mooy premier tour yi daanaka tournoi boppam la léegi dañuy dugg ci beneen compétition voilà beneen tournoi bopp ndax bu ngeen bàyyee xel li nga xam ne mooy dóor toog yi mooy tàmbale te foofu nag équipe bi dañuy ñëw ak yeneen ni xar kanam maanaam li nga xam ne jot nañu ko def ci premier tour bi dañ ciy wax rek nii pour dalal xel yi ngeen xam ne carrément li ñuy def premier tour baax na waaye nag deuxième tour yi moom xam ngeen ne voilà fi mu ne nii nag équipe bi dañuy war a yeneen xar kanam am na ci ñoo xam ne seeni match yu njëkk yi nañu ko fubalee dara baaxu ca waaye boo leen gisee ci dóor toog yi da nga naan di rek ñi di ñoom mën nañ ci jàngee ci Côte d'Ivoire rek ci CAN bi passé kon ñu jàpp ne dañuy dugg ci beneen tournoi boo xam ne maanaam li nga am yëpp nga génnee teg ko ci taabal ji dóor jàll ci leneen ay match nii la yooyu moom passé na waaye njort bi rafet rek ci ne Sénégal war na mën a dóor ñii di waa Soudan mooy njëkk a football kon bu fekkee dóor na mooy doon équipe yi njëkk a qualifié ci li nga xam ne mooy quart de finale samedi lay doon bu 16h jotee yeneen match yi nag ñii di waa Mali dina jouer contre Tunisie Égypte dina jouer contre Bénin Côte d'Ivoire dina jouer contre Burkina Faso kon foofu ab derby la Afrique du Sud dina jouer contre Cameroun Maroc dina jouer contre Tanzanie Algérie mooy jouer contre RD Congo Nigéria dina jouer contre Mozambique kon loolu mooy match yi léegi ñu gis ne kon Sénégal moom bu fekkee ne yàlla def na mu jàll bu dee am na waaye nag Tunisie ak Mali foofa ka fa génn mooy daje ak Sénégal ci li nga xam ne mooy quart de finale yi maanaam loolu xëy na yeggaguñ ca waaye ñu wax ne rek maanaam ñoo bokk yoon te jamono it mën na neex bu ñu yàggee ci compétition ba mën nañu dem ba dajewaat ak ñi di waa Égypte wala Côte d'Ivoire tey ñoo bokk yoon kon moo ngi noonu mën nañu jàpp ne alxames bi ak ajuma bi voilà moom match du am waaye samedi bi ci la ñuy tàmbali yëfi Sénégal mooy ubbi baal bi comme ni nga ko waxee 16h lay football bu ñu demee ba ca marax ga nag ci la tamit Tunisie di jouer contre ñii di waa Mali